أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لعربي بآله والصحب آل القدر والتابعين واشرحا لي صدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi yéen ñuy safoo suivre chaîne bi di la TDI di télé Dialibatoul international yéen ñuy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi leen di nuyu di jëlee su nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu des lu kaw njortam noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall moom mi toogee jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall moom it mu yàgg fi lool ak mbooleem xalif généraux mbokki boo leen gisee suñu laxasaay yi ak fi ñu nekk nii fu yàññi fii ngeen xam ni bis bu tedd boobu muy bis bu màgg boobu muy bisu feeñu jamono ci zahir Serigne Saliou Mbacké yaa nekk suñu borom dooli leer te taas ñu ci barkeem bis boobu nga xam ni moo ko joxoon daayira bi ñu fekk ci tey Thiès muy daayira Tazawudu Subaan si njiital Serigne Boubacar Diop di ko ñaanal mu suñu borom bàyyi ko fi lool moom it ba yéen jum am liggéey Serigne Touba ànd ko mbokku taalibe yi nga xam ne moo nekk seen kanam mu am si lu kawe njortam nga xam ne Serigne Saliou moo ko bindoon si loxo mi tedd yooyu jox ko daayira bi ngir bu ñëwatee ñu sant la ko suñu borom mu mel nag ñëw na muy rabiu asra zil qa'da di fukki fan ak ñeent si weeru digg tabaski tey jii di mardi 13 mai 2025 télévision bi de déplacement ñëw fii ba Thiès ngir wan leen lépp loo xam ne ay temps fort la si bisu Serigne Saliou Mbacké bi xam naa ni comme gis ngeen njàng mi ni dina la wan ay réaction wala leen njàng mi wan leen ñi nga xam ne ñoo jiite commission yi si yan taxawaay lan amal ba bis bi mën a sottee nii kon ñu ànd ak sama caméraman rek dugg si biir kon bismillah. daanaka biñ jot takkusaan démb ci la ñu nekk ba 22h ñu doog a ñaan bi ñu xëyee ñu yenduwaat ci nii rek lii genn kuréel la ci koy Tazawudu Subaan moom la ñuy tuddee kuréel 2 ñoom si yàlla yi nag ñoo nekk ñoo taxaw lépp. Sarun Tasiru waaw Sarun Tasiru waaw. mi ngi koy tooñ na ko Sarun Tasiru. ndeysaan. incha allah waat jërëjëf. waaw ginnaaw bi ñu jógee ne li nga xam ne mooy gamaat bi sëñ baa ngi jëm si nga xam ne mooy tout tànk yi. catégorie yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee nii. ko defee mën ngaa ñëw ci sa tout tànk yi daara suñu Daaru Asan. waaw mi ngi jëm si li nga xam ne mooy internat bi mooy daara yi nga xam ne mooy Daaru Asan ñoom ñoo tijji jotaay bi. ñoom ñoo tijji jotaay bi dafa mel. ñoom daara suñu Daaru Asan nag ñoom ñoo ubbi jotaay bi tey ci njàngum xasida. ko defee daayira jàng nañ 110 kaamil téeméeri kaamil ak fukki dëppale ko ati Serigne Saliou waaw ba mu fi jógee léegi daanaka démb lañ ko xatmu ci guddi gi rabiu asra zil qa'da démb ci guddi macha allah mu mel ni comme ni nga xamee ni daara ji taxaw na ko mu mel ni njabootu boppam sax mi ngi si daara bi nga xam ne mooy daara mooy daaru suñu asan bi nga xam ni wax dëgg yàlla daara ju nekk daara ji nga xam ne daara ju baax a baax la wax dëgg yàlla suñu daaru asan mel ni njabootu sëñ bi njabootu boppam ay leeram mel ni ñu ngi si daara ji ginnaaw ba sëñ bi nag xoolee ñi nga xam ne mooy soxna yi xool tuut tànk yi mi ngi ni jëm fa nga xam ne nag fa la ko waa dalal gan waajal pour mu ñëw dal fa naa bu demee fekk fa tamit sëñ Fallou moom tamit sëñ Fallou Fall moom Serif Assane nga xam ni moom jiitu na ko fi sëñ Fallou mooy ziyaare noonu sëñ Cheikh Thioro sëñ Fallou Fall moom nga xam ne moom leeru Serif Assane Fall la moo ñëw di ziyaare rek sëñ Cheikh Thioro Mbacké ngeen koy am noonu en direct ñu gis taalibe rek jëwriñ na nga noonu di saafonte moom it ak sëñ Fallou ala alladi talaba kawni alqadim lahu salamati albariyati alqadim liman lahu kulliyati ibadat habdi wa man qalafani abada mulku alladi laysa lahu mubahin li xaadama xaaba an almubaahi najaani alalimu walxabiru wajaadani alwaami walkabiru
فرحني الجميل نعم النافع أعلاني الملك وهو الرابع ساق مكاري لمن قد نحى مدرتي من يقود المنحى ملكني الملك والمليك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان نجزا أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما تراه نفد خدمة خير العالمين أحمدا عليه تسليما كريم الحمدا فرحت القلب والنفس طيبت. bismillah mbokk taalibe yi yéen ñi bàyyi xel télévision bi Télé Dialibatoul International ak ñi bàyyi xel tamit chaîne bi nga xam ne mooy Tazawudu Choubane mel ni comme ni ma ko waxee sànq rek ñu ngi toog ak Serigne Ousmane Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ communication fii nga xam ne mooy daayira bi Serigne Ousmane ginnaaw ba nga nuyoo ñi lay seetaan si télévision Dialibatoul International ak Tazawudu Choubane yan taxawaay ngeen amal si sa commission ba bis bi ñu mu yànjee nii mu mën a amalee nii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa murshidan ilay xaada rusda yaa man lahu sukriya min zil qaada mbokk taalibe yi ñuy seetaan ci télévision Dialibatoul International ñi ngi leen di nuyu sëñ Abdoulaye ñi ngi leen nuyu bu baax te di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñoo ko bokk ak liggéey bu am solo bi nga taxawee te mooy yaatal liggéeyal sëñ Tuubaa bi ni nga ko laajee nag ci tënk rek mooy ni commission yëpp def noonu la commission communication def te mooy bi ñu jotee ndigal ci war a waajal liggéey bu mag bi dañoo woote ay daje ci biir commission bi ñu tënk ay yoon yoo xam ne buñ ci jaaree maanaam bis bi dina yaatu dina siiw ku ci war a jot diñ ko war a jot xalaat yooyu ñu dajale ko ñu tënk ko ci ñetti xaaj mooy activités yi xam ni dafa jëm ci lu jiitu bis bi lu mel ni mooy amal ay plateau télévision lu mel ni ay avant première lu mel ni ay affiche lu mel ni ay spot yoo xam ni yooyu yëpp jubluwaay bi mooy na bis bi yaatu waaye ay déplacement yoo xamante ni dañ koo def ak njabootuk sëñ Saaliw muy ay jotaay yoo xam ni ku mel ni sëñ Abibu Diop ak sëñ Cheikh Thioro ku ci nekk commission bi déplacé nu ba fi nga nekk laaj la lu jëm ci diggante sëñ Saaliw Mbàkke ak Tazawudu Choubane ak ni ñuy jotee bis bi ndax ñoom ay seede lañ ci yooyu yëpp def nañ ko waaye lu jiitu loolu amal nañu ab tournée boo xam ne ci biir catégorie mbooloo mi ngir mobiliser mbooloo mi ci xamal leen bis bi maanaam bis la boo xam ne dañ ko war a fonk dañ ko war a jàpp dañoo war a xam ne li ñu sëriñ bi jox lu foor la ci moom ndax bis bi mu gënee jamono sëriñ bu fi bàyyee ñëpp jox ñu ko ñun am nañ aw sas loolu nag képp ku bokk Tazawudu Choubane war nga koo xam xamin woo xam ni maanaam waroo cee doxee sa bakkan maanaam communication boobu ren moom lañ gën a fésal ci liggéey bi te mooy fexe ba nit ñi am dégg-déggu xam ni ndénkaan la lu sëriñ bi jox te it fas yéene wuñ ko cee war benn yoon mooy dañ ko fas yéene teg foo xam ni moom sëñ Saali bu ñëwaatoon toog ci jotaay bi duñ ko soppi loolu ndax dañoo xam ni bim ñu koy jox ak bim ñu wanee ginnaaw benn la ci moom ñun ñoo xamul waaye ñun xam na sëñ Saaliw xam na fi bis bi jëm xam na it li tax mu jox ñu ko donte ñun umpale nañ ko loolu mooy phase bu njëkk bi deuxième phase bi nag mooy bi ñu agsee ci guddigu Rabion ak bisu Rabion gis ngeen ni liggéey bi demee ci wàllu direct. day mel ne am ngeen wàccaay fee cellule bi nga xam ne mooy Dakar. waaw loolu tamit ñu ngi la ciy sant bu baax gis nañ taxawaay bi nga xamante ni télé bii nga nekk am nañ ko ci te mooy émission yi ma doon wax rek plateau yi ma doon wax
am na plateau boo xam ne fii lañ ko defee am na loo xam ne ci télé bii ngeen nekk fa lañ ko defee nga dalal waa cellule bu Dakar sëñ Mbacke Thiam suma juumul ak Cheikh Ibra ñoom ñu leeral liggéey bi fi mu tàmbalee ak fi mu yam ak bis bi yëpp ak taxawaay yi nga xamante ne amaan nga ko ci ginnaawam ci gën koo yaatal loolu ci wàccaay wi la bokk. bi ñu agsee ci biñ ne suba la raay guddi raay it gis ngeen direct bi nga xamante ni amal nañ ko ba tey nii fépp fu nit nekk ci àdduna li ñuy def fii yaa ngi jàkkaarloog moom ndax matukaay yëpp jël nañ ko boole kook suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ku mel ni yéen nga xam ne yow ñaari taxawaay nga am ci liggéey bi bokk ci ñi ngànk liggéey bi waaye wëlbatikuwaat suñ taa féetale ci fànn communication nga ñëwaat di yaatalaat liggéey bi ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp dañuy yëngu ci fànn bi te am yéene maanaam ñëw couvrir bis bi ànd nañ ko ak ñoom ndax bunt la boo xam ni tëjaluñ ko benn télé murit boo xam ni sa yéene mooy liggéey bi mu yaatu waaw feek daal ñi ngi ci tënku ci ni ko sëriñ bi bëggee loolu moom bunt yi ubbi nañ ko tey ñaan mu gën a yaatu ànd nañ ko ak suñu mbokk taalibe ma ñu ma nuuray ni ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu photo yi ku mel ni sëñ Ibrahima Kéré bokk ci commission bi waa Bisri ñoom it ñëw nañ fi waaw gis nga ni mu yaatoo Baye Mor Wade moom it waaw moom tamit Médina Fall TV mel na ni mbokk taalibe bi yëpp daal ñoom seen yéene mooy liggéeyal sëñ Saliou bi kenn bañ cee des ginnaaw waaw loolu moom ñu ngi ciy sant ñëpp tey ñaan yàlla na gën a jëm kanam waaw sëñ Abdoulaye daal ci tënk mel na ni tamit lépp loo xam ne taaral bis bi la ci wàllu ay télé ngir ku ci nekk fa nga nekk jotaay bi dara bañ laa ump loo ruqee rek ngay mën a jàkkaarloog image yi ñi fi nekkul niñ koy gisee yow tamit yow mi fi nekk noonu ngay gisee image yi loolu tamit dafa bokk ci liy gën a taaral liggéey bi ndax jamono moo toll foofu waaw kon daal ci tënk rek mel na ni commission bi yëpp mobilisé ku ci nekk am na ci fànn boo féete ngir daal liggéey bañ a laal suuf waaw ñi ngi ñaan sëñ Tuubaa mi ñu koy defal yàlla nañ ko nangul Serigne Saliou mi nga xam ne moo joxoon bis bi yàlla nañ ci gàttandul boppam xanaa duñu daaneel te ñaanaluñ jëwriñ sëñ Boubacar ku jàmbaare la ci bopp liggéey bi moom lépp ak njàmbaaram la lépp ab taxawaayam la kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bisimilah mbokk taalibe yi comme ni ñu ko amalee sànq ba léegi mel ni ñu ngi taxaw ak jëwriñ sëñ May Dieng nga xam ni mooy secrétaire général daayira bi ñu fekk si tey muy daayira Tazawudu Choubane sëñ May ñu bëggoon laa laaj ginnaaw benn la nuyoo bala nga nuyoo ñi lay seetaan à travers la TDI di télé Dialibatoul international ak ñi lay seetaan tamit si Tazawudu Choubane ñu bëggoon a xam commission bi nga xam ne yaa ko jëre muy secrétariat ba seen wàccaay si bis bi naka la demee. aouzu billahi min ashaytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi jërëjëf sëriñ Cheikh Abdoul Ahad noo ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay ak mboolem waa TDI di rafetlu liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy liggéey mooy tasaare njàngaleem Serigne Touba waaye nag loolu nga wax mooy ci bisub Serigne Saliou Mbacke bi nga xamante ni mooy rabiu asara zil qaada commission bii di commission secrétariat général mën nañoo wax ni moom mooy coordonné bépp liggéey boo xamante ni moom mooy liggéeyu Tazawudu Choubane waaye moo doon coordonné tamit bépp liggéey boo xamante ni moom mooy liggéeyu rabiu asara zil qaada bi cant ki desee ñeenti weer biñ jugee ci ziar bi rek luñ njëkk a def mooy dañoo dégager ay points yoo xamante ni ci la mboolem commission di liggéey daal di koy delloo commission yi maanaam wutal leen ay objectif yoo xamante ni ci lañ war a liggéey di ko tàmbalee ci ñeenti weeru rabiu asara zil qaada ba ci tey jii loolu nag ñu def ko mu doon ay liggéey yoo xamante ni kenn ku ci nekk dañ koy seq ak yow toog di la déglu di càmbar li nga war a liggéey loolu nag ci mboolem commission yi nekk ci biir daayira bi muy fukki commission ak juróom kenn ku ci nekk li nga war a liggéey ci biir rabiu asara zil qaada saytu nañ ko càmbar nañ ko ba xool liggéey bi ni mu tëddee ba nga xamante ni dana jàppandi dana dëppoo tamit ak sunna loolu moom mooy liggéey bi nga xamante ni moo ci jiitu
beneen bi ci des tamit mooy mboolem lettre boo xamante ni doon na dem ci administration yi tàmbalee ko ci préfet sous préfet police yooyu yëpp nga xamante ni ay tâches administratives la yooyu commission bi moom moo ko doon saytu bi mu ko saytee ba noppi nag mu jaarale ko ci commission yi nga xamante ni yooyu la war a jaar naka noonu tamit ci kilifa yi nga xamante ni moom lañ dem bépp kilifa boo xamante ni mbooloo mi dem na fa rek bataaxal ba nga xamante ni moo fa dem yàlla dogal na commission bi moom moo ko saytu loolu tamit noonu la ñu coordonné mboolem cellules yi ñoom tamit taxawaay bi nga xamante ni noonu la ñu war a taxawee ci bis Serigne Saliou Mbacké bi kon loolu daal moom mooy li nga xamante ni moom lañ doon saytu lu jiitu bi ñu egsee ci bis bi nag li nga xamante ni moom la ñu mooy coordonné nag fi ni nii liggéey yooyu nga xamante ni moom lañ dénkoon commission yi ñu war koo sottal tey jii su ma waxee ni lu mel ni commission bii nga bokk bi commission culture li ñuy saytu di ko séq ak ñoom mooy xool ba xam waxtu wi ñu leen jox wala waxtu wi ñu waxoon ni ci la ñuy tàmbali ci la ñuy jeexal loolu ci coordination boobu la ñuy nekk ak ñoom su ko defee nag xool ba xam programme bi niñ ko war a déroulé noo ngi koy déroulé te wax dëgg yàlla alhamdulilah ni ñu waxee woon ni noonu lañ koy déroulé boobaak léegi ñoo ngi koy déroulé loolu nag noonu lay def tamit ci mboolem commission yi kenn ku ci nekk li nga waxoon ni buñ egsee ci bis bi moom nga koy def dañ koy superviser di ko coordonné lépp luñ ci war a joyanti wala luñ ci war a joxe comme observation tamit ñu joxe ko ci naka noonu tamit bépp kilifa boo xamante ni joxoon nga ñu sa kàddu dina ñëw rek soo egsee danañ la dalal jébbal la ñi nga xamante ni moom mooy waa commission dalal gan ak commission relation intérieure su ko defee loolu rek moom mooy digg-digg liggéey bi nga xamante ni moom lañ nekkee ci biir bis bi nga xamante ni mooy Rabi'a Sarazil Qaada beneen bi ci des nag mooy lu jëm ci wàllu daayira yi mbooleem daayira yi yéen nga xamante ne ay daayira yi benn daayira lañ wala ñu nekk ci ay fédération yooyu tamit kenn ku ci nekk rek bataal xal ba dem ci ñoom yàlla dogal na commission bi yónnee na leen ko jaarale ko ci commission culture waaye tamit bu ñu egsee danañ leen dalal maanaam recensé leen daal di koy jébbal tamit commission bi nga xamante ni moom mooy commission bi nga xamante ni moom la Serigne Badou Seye jiite loolu daal ci tënk moom mooy liggéey bi nga xamante ni moom lañ nekk di def ñuy ñaan nag lépp lu ci def yàlla nañ ci daje ngërëma Serigne Touba waaye ci ngërëmal borom bis bi bu ñu àggee ci cat li nag commission bi dina maanaam gaaral benn discours boo xamante ni moom mooy discours Tazawudu Subaan loolu tamit secrétaire général bi moom la ko bureau bi sas mu fas yéene koo gaaral incha allahu taala mu war a jàll ci mbooleem adduna bi waaye jàll ci mbooleem koo xamante ni yaa ngi topp waa Tazawudu Subaan waaye tamit di topp TD yi incha allahu taala buñ ci àggee rek danañ leeral mbooleem li nga xamante ni moom mooy discours ren bi incha allahu taala. taalibe yi mel ni nga ko amalee sànq rek ñu ngi toog ak jëriñ suñu Alioune Diop nga xam ni moo jiite commission bi nga xam ne mooy culturel si daayira bi ñu fekk si tey muy daayira Tazawudu Subaan suñu Alioune ginnaaw ba nga nuyoo ñi lay seetaan à travers la TDI di télé Dialibatoul international ak ñi lay seetaan tamit si Tazawudu Subaan ñu bëggoon a xam commission bii nga jiite lan moo nekkoon seen wàccaay si bis bu tedd bi muy Rabi'a Sarazil Qaada. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi seetaan seen télévision Dialibatoul Marakhib ñu ngi leen di ziar bu wér a wér te di leen bàyyi xel te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xamante ni moom lañ ànd di ko teewloondoo mooy bisub Serigne Saliou Mbacké di Rabi'a Sarazil Qaada bu fukki fan ak ñeent ci weeru Zul Qaada dëppoog bis bu mu feeñee jamono ci Zahir ca Njaareem ñu amoon ndigalu di ko màggalal di ko ci cant sunu borom su dikkee comme ni mu ko santaane woon moom nag Serigne Saliou bi ñu joxee bis bi daf ñoo leer laa ne lan mooy cant mooy jàng alxuraan jàng xasida ak bernde bépp diiru booba mbooloo mi ci loolu rek la tënk mooy bu bis bi ñëwee ñu jiital njàngum alxuraan teg njàngum xasida taftal ci bernde commission culturelle nag liggéey boobu dafa tegu ci loxoom muy lépp loo xam dafa aju ci wàllu njàngum alxuraan ak xasida te ne ci biir mbooloo mi bu ko defee moo tax bis bu saa yu ñëwee danañ ko waajal ci jàng alxuraan ju yaatu maanaam seen toogu bis bi waaye ñaanal ci Serigne Saliou noo ko noonu tamit ci wàllu njàngum xasida ci wàllu durus ak lim yoo xamante ni limi tasbihaat lay doon lu mel ne salaatu ala nabi istighfar ak zikar def ci ay lim yu bare ngir gàttandoo ko bis bi waaye tamit ñaanal ci Serigne Saliou sunu borom dolli ko ay leer te taas ci barkeem at yi weesu yëpp nag dañoo dëppale
njàngum alxuraan mi ak at yi nga xamante ni bi Serigne Saliou feeñee jamono ak at mi mu tombeel ci cant gi rek lu toll noonu ci at moom la ñuy jàng ci alxuraan mu mel na ren ji ñi ngi jàngal Serigne Saliou téeméeri kaamil ak fukk moo dëppoog téeméeri at ak fukk yoo xamante ni bi Serigne Saliou feeñee muy 1915 ba 2025 bii boo ko defee li mu kaamil boobu jàng nañ ko ba xat mën nañ ko démb ci guddi Rabion gi wéyal njàngum xasida mi tamit ni ngeen ko gisee fu ñu toll di séddale ab durus mbokk taalibe yi di ko jàng noonu leen tamit tànne ay limi xasida yu takku jàng ko lim bu toll ci 20 ak juróom-ñett muy arafi Touba ndax cant gi bi nu ko Serigne Saliou joxee ak ren ji mu ngi toll mook 20 at ak juróom-ñett ñu dëppoon mu ñu barkeeluwaat ci araf yooyu tamit mooy 20 ak juróom-ñett ci limi xasida yu takku yu fasantu ko noonu tamit lañ ko wéy la waaye tam bu ngeen gisee programme bi nga xamante ne mooy programme culturel bi mooy njàngu xasida mi ci wàllu yëkkati door nañ ko démb door ko ci kuréel tuut tànk yi noonu lañ ko wéyee tamit ba suñuy mbokki taaliba yi waa Hizbut Tarqiyyah tëgal ñu ko ci guddi gi ndax dañoo fas yéene at mu jot ñu ànd kook ñoom waaye ànd kook kuréel dëkk bi mooy guddi gi Rabion incha allah dañoo fas yéene di ko ànd ak kuréel yi nga xamante ne ñoo ñu dëkk bi ñu ànd ak ñoom liggéey boobu ndax ku ne xam na ni bis bi li ci ëpp dañ ciy dalal ay kilifa te kilifa yi bu ñëwee faaw ñu jox leen ci ay kàddu moo tax bis bi dañ ciy gàttal njàng mi waaye teral ci kilifa yi ndax cofeel gi na am ak tolluwaay bi ñu am ci Serigne Saliou waaye du tee tamit bu nee guddi gi Rabion jot na dana yaatal njàngu xasida mi di ko wéyal ba tey jii noonu lañ koy wéyal ba ginnaaw timis ñu doog a jox kilifa yi nag maanaam ñu ci njiital Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku nga xam ne digganteem ak Tazawudu Subaan jataay boobu moom moo koy jiite waaye moo koy tëj kon daal ci gàttal commission culturelle noonu la waaja bis bi noonu la ci fas yéene doxee yi ngeen dégg nii Serigne Aliou Gueye Ndiarème mooy jàng bu noppee kuréel yi noonu la ñuy toftaloo ba waxtu timis kon loolu mooy li nga xamante ne moom la commission culturelle andi ci bis bi ñuy ñaan dëppoo ceeg ngërëmal Serigne bi te Serigne Saliou nangul ñu liggéey bi jërëjëf Serigne Abdoul Ahad. ndax mën nga waa ñëwaat si revue programme bi diggante kuréel yi ko ci sekk démb ba tey jii. waaw démb comme ni ma ko waxee ñu ngi tàmbalee ci kuréel 5 muy kuréel tuut tànk yi ak kuréel 4 ñooñu ba tey ci kuréel tuut tànk yi kuréel 3 moom moo ci teg woon def nañ seen prestation bi noppee tamit jox nañ kuréel 2 bu Tazawudu Subaan ak Serigne Ousmane Diop bi noppee kuréel 1 bu Tazawudu Subaan barkeelu na dalal waa Hizbut Tarqiyyah waa Hizbut Tarqiyyah ñoo yaatal njàng mi tëj ko ci diggante 21h ba 21h30 tey jii tamit niñ ko tàmbalee waat kuréel gi nga xamante ne moo ubbi njàng mi mooy kuréel sëñ Daaru Assane Ndiaye kuréel Tazawudu Subaan gi féete ci daara ji nga xamante ni mooy daara sëñ Daaru Assane ñoom ñoo ubbi njàng mi bi noppee tamit toftal nañ ci kuréel 3 sëñ Aliou Gueye Ndiarème mooy jàng nii bu noppee kuréel 2 mooy jàng su noppee Ousmane Diop moom it dina barkeeluwaat jox kuréel 1 nag ñu yaatal njàng mi jàng lu yaatu kuréel 1 bu Dakar ñoom it ñu barkeelu suñ jugee ci kuréel 1 bu Dakar kuréel 1 bu Tazawudu Subaan nag daal di barkeelu boo waxtu timis ginnaaw timis nag ñu amal waxtaan wi nga xamante ni tarbiya ñoom ñoo koy taxaw ginnaaw ba nag ñu jox kilifa yi ñoom ñu wéyal seenub jataay tëj ko daal programme yi incha allah noonu la fas yéene déroulé ci li ci des ci bis bi jërëjëf. waaw macha allah mbokk taalibe yi ñu ngi taxaw ak jëriñ Serigne Cheikh Dieng nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne mooy sécurité si daayira bi daayira Tazawudu Subaan Serigne Cheikh ginnaaw ba nga nuyoo mbokk taalibe yi nuyoog ñi lay seetaan si télévision bi Télé Dialibatoul International bëgg a xam sa commission bi yan wàccaay leen amal si bis bu tedd bi muy Rabiul Afra Zil Qa'da. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jégalu bu baax it waaw commission sécurité bi nga xam ne noonu la waajalee cant Rabiul Afra Zil Qa'da ci ñaar fukkeelu bis ak juróom-ñett bi ñu amal mooy bépp matuwaay boo xam bi ne nii dina tax ñi fi ñëw nekk ci sécurité ba keroog ñuy dellu commission bi jël na ko li jiitu mooy réew mi ñu nekk réew mi yoon la def na lettre boo xam ne da ko yóbbu ci préfet ngir am autorisation bis bi loolu def na ko yàlla def na it préfet jox na ko autorisation ñi fi nekk ci waa kër ndawal buur muy soldats yi police def na fa lettre ba ñu dafa sàkku service d'ordre loolu yàlla def na jàppale na ba ñu ngi ci biir jotaay bi ànd nañ koog ñun démb ak tey yëpp ñu ngi ànd ak ñun ci wàllu loolu bu dee ci wàllu santé it
Croix Rouge ak leen ci infirmiers yoo xam ne yéen ay infirmiers yoo xam ne dañoo bokk ci mbooloo mi ñoom it ñu ngi ci biir mbooloo mi di taxawu mbooloo mi ci wàllu sécurité ak wàllu wér-gu-yaram maanaam daal képp koo xam ne ñëw nga fi lépp loo am loo xam ne da nga ko jàmbat bu ñu ko yëgee incha allah ni ko saafara maanaam daal lépp loo xam ne daal matuwaay la boo xam ne nii dina tax ñi fi nekk ci jàmm jël jàmm commission bi jël na ko xëy na waxtu bi ak itte yi waaye lépp daal loo xam ne daal day tax ñi fi nekk mën na sécurité ba dellu commission bi jël na ko ñu jégalu baax a baax jërëjëf. waaw bisimilah mbokk taalibe yi mel ni ñu ngi taxaw fii si pàkk bu sell bi fi nga xam ne mooy këru xasaayid bi nga xam ne daayira bi ñu fekk si muy daayira Tazawudu Shubaan si njiital Serigne Boubacar am nañ yéene liggéeyal ko Serigne bi. def yàlla fi nekkoon léegi muy fii bâtiment bi ngeen gis ñu peinture ko blanc ak baxa bu la baxa mooy li nga xam ne mooy daara Miftaahul Xuyuur wal Maraam mooy kër Serigne Touba yi nga xam ne daara bi fi la amee yéene amal seen i programme waaye fii nag ma leen di wan fi nga xam ne mooy fondement bi këru xasaayid la këru xasaayid comme bi nga xam ne waaye su taraxee tabax nañ ko fee sa Touba si université ba mu mel ni comme daara bi roy gi ñu roy daara boobu daara su taraxee ba wutee pàkk bi ñu ne lii moom xasaayid yi képp lañ koy jagleel muy këru xasaayid moo xam ne plan bi génn na lépp génn na bëgg nañ si amal fi nga xam ne bibliothèque la fi nga xam dañ fiy répété fi nga xam dañ fiy dalal gan kon daal liggéey baa ngi nii liggéey bi nag Serigne Modou Sow mi nga xam ne mooy trésorier bi moom lañ ko teg si loxoom xam naa ne buñ ko gisee léegi di ñàkk dinañ si wax liggéey fan la toll moo daal bi daal ñuy ñaan ñëpp rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax ndax fii mu nekkee si gox bi yaakaar naa ni kër Serigne Touba guléet ñu ko fi këru xasaayid guléet ñu koy dégg si gox bi waaw wut benn pàkk boo xam ne këru xasaayid képp la yaakaar naa déggaguñ ko si région Thiès bii nii kon nag ñu ngi ñaan liggéey bi ñoom ñu sumb ñu àggale ko ak seen sago ñëpp fekk ko fekk Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yi leen waxoon ni leen ko war rek ndax daa bokk si bis bi kon bisimilah sama cameraman bi sëñ bu ñu daal dem àggaat si biir. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan ci seen yi nga xam ne mooy Tazawudu Shubaan TV ak télé Dialibatoul International ci bis Serigne Saliou Mbacké bi nga xam ne moo ñu ko joxloon boppam ci ndigalu boppam mu mel ni ñi ngi fi ak gan yoo xam ne gan yu tedd lañ ñu bàyyi ko dëkk bi nga xam ne mooy Njaareem ku tudd Njaareem tudd Serigne Saliou tudd gane jamono gi nga xam ne fa la ko Serigne bi defee kon sëñ Man Lamp Gueye ñu ngi lay nuyu baax a baax di la dégg suñu micro di bëggoon rek ci gàttal nga indi ñu lenn ci jëmmi kii ñuy defal bis bi muy Serigne Saliou Mbacké. a'uuzu billahi min sharri shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi saahibil fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan mu yàgg fi tawér noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda yàlla na fi yàgg tawér di siyaare sunu jëwriñ ji nga xam ni ci moom la Serigne Salih jaare ñu ñëw fii ci bés bi ànd ko Baye Touba Gueye xasaayid mi nga xam ne moo ñu jëlee njaareem Baye Aliou Gueye xasida mi nga xam ni moo ñu jëlee njaareem yàgg noo wax nag kuréel gi ma ànd ko Serigne Moustapha Sylla xalifab Serigne Madiambou Sylla waaye cib tënk may nuyu waa daaira Tazawudu Shubaan ndax ku gis jëf ji ngeen jëfal Serigne Saliou xam ni teg ngeen ko ci xam-xam te téere bi ngeen tudde seen bopp muy Tazawudu Shubaan Sëñ Tuubaa daa waxoon ni ca biir téere ba yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen wuti xam-xam yaa mahsara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman alal xamal téere boobu ngeen tudde seen bopp ba jëf li ngeen jëf nii lépp Sëñ Tuubaa moo wax ca biir ni yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce lu ngeen di jëfati teg leen ko ci xam-xam te ku teew fii xool seen jëf xool li ngeen liggéeyal Sëñ Saliou xam ni macha allah pratiquement tegu na ci xam-xam kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di jël ci nuyoo bi di ko teg ci sunu kilifa Baye Aliou Gueye xasida mi nu àndal mu jox la ko nga joxal nu ko waa Tazawudu Shubaan ak waa Thiès xam naa sax bés bi moo xat rek
te liñ ci programme woon lépp bette waaye léppay ñëw incha allah jëmm ji nga may wax muy Serigne Saliou Mbacké day koo xam ne ci tënk maa ngi wax Baye Aliou ci biir kër gi ni ko Serigne Saliou li tax mu yéeme ba doy waar mooy yàlla lu mu gën a yéem mu gën a doy waar fa moom suñu borom daanaka boo xoolee da koy mujje te la ko dale ca aadama awalu nabiin ba ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee yonent bu nekk andi na fi kaawteef gu ne mu'jiza gu nekk ab yonent def na ko waaye bi yonent bi waree ñëw yàlla daa wax ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alima daal ni yonent bi kat mooy xaatimu nabiina wa imaamul mursalin te yonent bi moo mujj ñëw cib tënk yonent bi saxaaba yi taabihin yi ba ci mujaddid yi sëñ Tuubaa sunu waaj yi soog a ñëw te ku nekk dégg na sëñ Tuubaa wax ni allamani maa kaana xablal xalqi man kaana li bi karamin wa tilxi ku ne dégg na Cheikhul Xaddim wax ni ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabxiina alfa sannatin bil haq sëñ Tuubaa mi wax loolu nag cib tënk moo teg sëñ Saliou fi mu ne moo ko jur mu ganee jamono njaareem quartier bi nu xëyee tey fa la Serigne Saliou ganee jamono waaye Serigne Touba mi ñëpp di wër moo wax li mu wax ci sëñ Saliou moo ko joxoñ ñi ko wal tajxali dunya liyal masaliha xaidatan habdan xaddiman saliha moo ko joxoñ ñi ko maha salaamihi yu saxiwul xamal asalihan la si yu kammilul amal moo ko wax ni wahab liyal xelma saxihan wa xamal asalihan la si yu kammilul amal wax ko ni ko lin xaadatil ujuur wal masaalih bi tayyi wal jasbi wa inni saalih kon daal dëgg-dëgg Seexul Xadim moo waneel boppam Serigne Saliou Mbacké te moom loolu sëñ Tuubaa wax ci moom bi mu dikkee waxu ko waaye da koo jëf ndax dégg nga baat bu siiw boobu mu ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ bi daan def ca mag ña la sëñ bi daan def nag ku ko mën a def yaay sëñ bi waxul jox leen ma sëñ bi waxul jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom lu mel ni waxul lu mel ni dani jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ bi daan nag ku ko def yaay sëñ bi kon sëñ Saliou moomu bu ngeen ko amalee ab bés fii ci kees Baye Aliou Gueye dajale ñu ñun waa Njaareem nga xam ni moom Baye Aliou xasida daa doy sëkk xasida gi nga xam ni moom la mujjee muy wakaana xaqan alayna nasrul muminin Cheikhul Khadim tëgge ko aaya bu tudd wala xad arsalna min xablika rasulan ila xawmihim fa jaauhum bil bayinatin fantaxamna min allasina ajramu wakaana xaqan alayna nasrul muminin moom la Baye Aliou mii tëjee nga xam ne moo doon xasida Serigne Saliou Serigne bi wax ca biir ni naajaytukal yawma wa xablal yawmi wali jaxalta fitra faaxa saw mi xasida ak wakaana xàqan ku ko jàng benn yoon dong lim tollool mooy weeru koor wu nangu kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bisimilah mbokk taalibe yi mel ni ñu ngi toog ak sëriñ Bassirou Kane alxuraan sëriñ Bass ginnaaw ba nga nuyoog ñi lay seetaan si télé Dialibatoul international ak télévision bi nga xam ne mooy Tawhid Choubane ñu bëggoon a xam sa teewaay fii si bis bu tedd bi muy Rabiul Awwal Zil Qa'da dëppoog bis bi Serigne Saliou Mbacké feeñee jamono su Zahir ñaan suñu borom doole leeram sa diggante ak daara bi nga xam ne mooy daara Tawhid Choubane. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xanaa di am mbégte rek di kontaan ci teewe bis bi nga xam ne nii mooy Rabiul Awwal Zil Qa'da ñu feeñu Serigne Saliou Mbacké ci jamono ci Serigne Saliou kat moom yaayoo na bis bu nekk ñu defal ko bis waral nag bis bi nga xam ne nii mooy bisam bi nga xam ne bisu mbég la woon waaye bisu sant la woon kon ñun buñ ci teewee ki nga xam ne nii mooy
Boubou Diop taxaw ko ak ñim ko bokkal ci liggéey bii kon dañ koy sant ca di ko gërëm ca di ko ñaanal yàlla ndax moom Bouba kat lépp loo xam ne nii lu jëm ci Sëñ Tuubaa la lu mu rëy yeewee na ko ndax moom ndawam gépp da ko jeexal ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ Tuubaa musul jaar ci lenn loo xam ne am téex la Bouba mooy koo xam ne nii ci ndawam ba nii mu màggee nii mu mel rek la mos a mel bëgg lu baax di def lu baax moo tax gisagul dara ci li nga xam ne ni moo war a ñëw ci loxoom ndaw ñi nga xam ne nii da leen a jël taxawu leen rek maral leen ak sëriñ bi ñu bëgg sëñ bi fexe ba ñu bëgg sëñ bi ci sëñ bi kat moom boo ko jubalee ndaw ñi moom mooy dugal loxoom ci biir ndax sëñ Tuubaa dañuy uniiru qalba saalikin bi zahirin wa mubhami kon lii defar ndaw ñi yow fexeel ba xale yi nga xiirtal leen ci lu jëm ci sëñ bi rek waaye li sëñ bi jëflante ko ak ñoom yow sax dana la ump waaye da nga xam ni xale yoo xam ne nii bu sëñ bi noppee ci ñoom da nga xam ni sëñ bi rek a mën a defar kon nag nun du ñu defal lu ñaanal ko ak mboolem ñi koy jàppale suñu borom gën leen a gën a kartanal gën leen a dëgëral ndax ñu mel ni Boubacar mii kat suñ fi baree li Sénégal bëgg dana ko am dana yëkkatiku dana kawe dana tedd ndax mbooloo moo xam lu ñu bari doo leen dégg ci lu dul loo xam ne nii looy sante rek nga doo leen dégg mukk loo na acam looy sante rek kon ñooñu fu nu waroon a bari rek lu ñu bari doyul kon day ñun gën nañoo santaat yàlla biñ fi teewee rawatina nag jàmbaar ju màgg jooju nga xam mooy Cheikh Saalihu nga xam ni moom la ñuy wax yaa saalih al xayraati zan nuski wal ibadati wa yaa malja al abdaani xaqan bila wahami moom mooy Serigne Saliou kon nag buñ ko dee defal bis tey sunu xol da ci sedd rawatina nag ñu gën a santaat yàlla ci jëmm ji nga xam moo teeg muy sëñ Cheikh Thioro nga xam ne at mu jot moo koy teewee ci ndigalal xalifa bu tedd boobee nga xam ni kenn du ko fàtteeti ba mukk abadan muy Serigne Cheikh Sidi Muxtaar nga xam ne ci taxawaayam ba yàlla na yàlla yokk ay leeram ku ne xamoon na taxawaayam diggam ak xalifa bii fi toog muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa kon yàlla na yàlla yàggal fi Cheikh Muntaqa lool ba yéeneem ci lislaam yéeneem ci yoonu murit lépp sunu borom mu àggale ko ca ñu fekke ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Blaat. waaw macha allah mbokk taalibe yi ñu ngi toog ak jëriñ Serigne Badou Seye nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne mooy relation extérieure si daara bi di daara Tazawudu Chubaan Serigne Badou ginnaaw ma la ndokkalee si bis bu tedd bi ñu bëggoon a xam sa commission yan matukaay la am si waajal bis bii nii. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar Fora Dialibatu TV si Abdoulaye Seye bis bi moom maanaam biñ ko waajee rek lañ commencé kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi nga xam ne nekkuñ ci dëkk bi ñoom ñëpp lañ maase rek def ab liste bu yaatoo yaatu fenn fu ne rek ñu dem fa yëgaleen bis bi fas yéene ànd ak ñoom nañ ko daan àndee mooy yi nga xam ne moo fi weesu noonu daal mooy liggéey bi nga xam ne moom la relation extérieure am ànd nañ fi dem Touba ci yenn yi nga xam ne ay kilifa la yoo xam ne dañoo wëllëre rek daara Tazawudu Chubaan yëgaleen bis bi te it incha allahu taala ñu ngi séntu kilifa yi nga xam ne demoon nañ fa te it genn wàll ñu bare rek mën nañoo wax ne teew nañ ci bis bi kon ñu ngi sant yàlla bu baax ndax suñu borom bu la defee tawféex nga yëgle bis nga toll ca bis ba ña nga yëgle woon ñëpp di ñëw kon loolu ak sant yàlla la kon bis bi daal relation extérieure li ci liggéeyam mooy yëgal kilifa yi nga xam ne dañoo wëloo rek daayira bi su ko defee ñu teew ci bis bi bu ñu teewee ñu santanteeg ñoom gërëmanteeg ñoom jaajëfal leen ci liggéey bi loolu daal mooy liggéey bi ñu ngi tuub baax tey jégalu. waaw mbokk taalibe yi mel ni ñu ngi toog ak ñi nga xam ne moom ñooy waa cellule Dakar si njëriñ suñu Assane Niang mi nga xam ni Serigne Moustapha Guèye mi moo ko fi teewal mu mel ni seen kuréel ngeen gis ñuy barkeelu nii si Moustapha ginnaaw ba la ndokkeelee si bis bi mu raab la xasajil xinda di bis bi Serigne Saliou feeñee jamono si Zahir mel ni cellule bi nga xam ne mooy cellule Chubaan bu Dakar bokk si li nga xam ne mooy cellule Chubaan national bi mu gën a xam seen taxawaay ak ban yëg-yëg ngeen am si boo leen jógee Dakar ñëw Thiès si bis bi mel ni amaloo ngeen wàccaay bu mag a mag foofee sa Dakar sa maris ngir waajal bis bi ñu bëggoon a xam ban yëg-yëg ngeen am si bis bii nii. waaw jërëjëf sëñ Abdoulaye ñi ngi ziar di nuyu mboolem téléspectateur
ak internautes yi nga xam ñooy seetaan seen télévision TDI di topp itam jotaay bi si chaîne bi nga xam mooy Tazawudu Chubaan ak Majmahun Nurayni. Question bi nga posé question bu am solo la ndax bis bi day bis boo xam ni Tazawudu Chubaan national ñoo koy amal mu mel nag bu ne national rek dinañ wax Tazawudu Chubaan yoo xam dina nekk ci yeneen bërëb ñun nag ñu féete ci Ndakaaru ànd ak mbokku taalibe yi liggéey bi mu doon liggéey bu am solo boo xam bu sëñ Saliou barkeel la ñun nag niñ koy amalee ñu ne xam na ni ñaari ay bët si ginnaaw doon nañ waajal bis bi ndax bis bi saa su jege si rek dafay am wàccaay boo xam ni cellule bu nekk da koy amal ba ci daara ji fii sax dañ koy amal mu nekk nag lépp loo xam ni luñ ci def rek dañ koy waajal ngir bis boo xam ne bis bu sell la bis bu kawe la bis bu am ndigalu sëñ Saliou Mbacke la kon ci waajal ko ci alquran waajal ko ci xasida waajal ko ci bernde waajal ko itam ci jëmm yi ndax bis bu toll nii boo ci waree jëm war ngaa ngàndaayoog sell war a ngàndaayoog pasteef war a ngàndaayoog pas-pas war a ngàndaayoog itam xam-xam bu leer boo xam boo ñëwee di nga ci yokk ci jëmmi sëñ Saliou gi di nga ci yokk itam ci ni mu defaree woon jamono ci ndaw ñëpp kon loolu dañuy ci bëgg lool ànd ak mbooloo mi Tazawudu Chubaan yëpp Dakar ñëw teew ci liggéey bi mën koo ànd ak mbokku taalibe yi ku gis jotaay bii nag ni mel di nga xam ne jotaay bu barkeel la ni ko sëñ Saliou Mbacke daan sàkkoo itam mbooloo mi dañ ciy bàyyi xel bu baax mooy di nga gis ci soxna yi féete nañ boor góor yàlla yi féete boor xasida yi nekk ci anam bu sell waaye itam ñi nga xam ñi ngi yor di durus wala ñi nga xam ñooy féete lépp lu jëm ci waxtaan day nekk loo xam ne lu barkeel lay doon kon ñun ñu ngi santaat bu baax biñ àndeek mbokku taalibe yi liggéey bu rafet bi di ko jëmmal fii ci Thiès ngir jëmmi Serigne Touba ngir jëmmi sëñ Saliou Mbacke. jërëjëf kon ñu bala nga nekkaat yi tey jërëjëf bisimilah mbokk taalibe yi comme ni ñu ko defee si commission yi man ñu ngi taxaw ak sëñ Ibrahima Dieng di jottali kàddu sëñ Ousmane Badiane nga xam ne ñooy commission berne sëñ Ibrahima ginnaaw ma la ndokkalee si bis bi ñu bëgg xam sa yëg-yëg bi nga am si bis bi ak li nga xam tamit mooy commission bi nga nekk muy commission berne naka lan waajalee bis bi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant Serigne Touba di nuyu ñuy seetaan télé bi yëpp comme ñuy wax suñu kàddu yi ñu wax ci turu jëwriñ sëñ Ousmane Badiane mi nga xamante ni moom la commission benn di taxawalee bisu Sëñ Saliou bi muy avant pendant ak après ginnaaw bi weer wi teroo commission bi dina fexe lépp loo xamante ni programme mbooloo mi dina ko amal dafay collation yëpp lu jëm ci café ak xéwal yi séddale yëpp commission bi taxawu ko ba jour ji noonu dañ koy ànd ak mbooloo mi yëpp rek fépp foo xamante ni xéwal war na faa dem ci kilifa yi commission bi dina fexe ba bu ko mbokk taalibe yi toggee seen kër yi ñu fexe ba kilifa yooyu yëpp jot ci. bis topp mooy bu nekkee ci jour ji bi comme ni ko mbokk taalibe yi gisee nii waxtu yu ñu toll nii ñu ngi séddale café gi bu ci kanamee tuuti ñu indi li nga xamante ni mooy meew mi ak yeneen xéwal yi ci demee beñee ak ndox ak was yooyu yëpp nga xamante ni moom la mbokk taalibe yi waajal ngir jëmee ko ci bis Sëñ Saliou Mbacke loolu daal mooy li nga xamante ni en grand somodo ci la commission bernde di taxawoo ci bis Sëñ Saliou Mbacke bi. jërëjëf. aouzu billahi samihil alim mina shaytani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi ishrah sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu leen nuyu ñëpp di leen ziyaara di am mbégte mu wér a wér ci tawfeex gi ñu Sëñ Saliou mu tawfeexe rek ñu màggal bisu Rabi Sakida bi Sëñ Saliou feeñ jamono ci zahir ñu àndandoo ñun ñëpp di ko màggal mbooleem daay di subaan góor ñi ak jigéen ñi ak ñëpp di sant baax yéen njóobe ziar bi yéen mbooloo mi suñ bi ko jóg di fa ñaan mucc ak yokk ak yàgg fi di sant ñëpp di ñaan yàlla nañ ko tàmbali bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin sant soxna yu baax seen taxawaay booba tey amuñ jàmm indi salaam ndax taxawu rek bis bu jage ñu ne ñaan yàlla day rafet sëriñ bi yàgg koo teewe yàgg koo ànd ak suñu jëwriñ ak suñu kilifa yëpp baax si na Sëñ Saliou di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu dégg lu baax na kàddu yi. bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di ziar bu baax macha allah di sant Serigne Touba Serigne Saliou di rafetlu bis bi nga xamante ne moom la ñuy taxawal saa su ne rek di ci gën a am yéene di ci rafetlu am rafet taxawaay bu rafet te taw feexe ci barke Cheikh Khadim
aha macha allah di ci wax ci daayira àllarba ma gën cee nekk nag ku gën a tuut maanaam taxawaay bi rafet lool te mbégte mi di benn bisu Serigne Saliou bi nga xamante ne di ñaan di ko yàgg taxawal yàlla suñu borom fayal boppam te defal ñu tawfeex gu yaatu ci barke Cheikh Ahmad Bamba waaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax lu ma ci wax rek waxaale naa daayira àllarba ñëpp yàlla nañ ko yàgg a teewee ci barke Cheikh Al Khadim ci barke Ndiol Maka macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah